ay sama maam mooy bibliothèque de wallaay Agib ma sonn na maa wax de na ma fen du bejjaaw c'est vrai de waaye gone gi la kañ la ko wax sax le 24 tey le 26 léegi Ameth Ndoye naa def Ndoye maa ñëwaat daal maa ñëwaat am nga 2017 am nga wallaay Agib merci beaucoup pour bëggoon a ñëw rek fàttali waa Sénégal na leen li nga wax ne ba nga demee entretien ETS dañ laa woona la jëluñu la finalement parce que dangaa wogoon sa ay loxo bubb yaa ko wax vote wallaay Agib vote bouche mes oreilles du dëgg du dëgg Ameth la tax jëluñu la de xam naa ko yow it xam nga ko Assane mi am ak mi lu mu yaakaaroon na moo ko nar a fekk ci wax ji bu ko waxee Ameth ma réfléchir de la mémoire entretien bi ETS 2 la woon sax ETS 2 bi ñu tabbee Pape Madi Diop mu dem nga xam ne fekk fa mu soxla yenn recrutement parce que xam nga yenn déficit yenn tur yu mu bëggoon fàtt quelques recrutement yu soxla woon def ñu soxla recrutement nga dem ca entretien waaw comme yow ak say morom pour wane rek ne xamadi ak arrogance moo tax jëluñu la ba ci ki nga xam ne moo leen waroon ñëw mettre leen à l'aise bala ngeen di def entretien bi Ameth ku ne xam ne ñun ñoo nga xam ne nous sommes issus du système classique dañuy am benn manque de confiance de telle sorte que yenn compétence sax dinañ ko am mais en entretien duñ ko mën a exprimer donc pour aider la personne on va la mettre à l'aise mettre ko à l'aise de sorte que bu ñëwee dina mën a exprimer ay compétences que ce soit les hard skills les soft skills et tout ça tout ce qui va avec ba ci kooku noonu doon leen mettre à l'aise danga ko wan moom nga njëkk a wan xamadi ak arrogance di jaay na professionnel nga ba pare bu ngeen amee rek 50,000 abonnés 40 di feeñ tous les jours à la télévision am ku leen di ñawal gratuitement ku leen di wat gratuitement ak ku leen di may parfum gratuitement rek ngeen jàpp ne daal ay star ngeen ay professionnel ngeen quoi ay gone yi Sénégal neex la jënt de kooku nga njëkk woon arrogance ak xamadi manque de respect yar di ko nga jóge fa dem ci ka lay defar entretien ba mu yaaxam caam ci ETS xam naa da nga ne kii informé na c'est vrai que je suis informé de man ay yow nga ne ko ki lay defar entretien yaaxam caam nga ne ko yow kenn du la jàngal sa liggéey Ameth lii tax boobaa duñ la prip ñu dàq la lañ def prip ñu dàq la ci biti nga bëgg wax taxaw wax sénégalais yi na leen dangaa dem ETS di def entretien ñoo la yow la ñuy jël après nga dem ñu woola na la dangaa ajoon sa loxoy boobu moo tax jëluñu la ay Ameth Ndoye leen nag moom xamal naa la moom ñi lay wax loo je suis à 2 doigts xam ñan la 2 doigts te bu mu doon ñooma nag daanaka sax xam naa ne bu ñu gisee vidéo bi moom dootuñ la fay ci Sénégal liñ la doon jox bu dee dañ la doon defal virement di leen ko baax xam ne na Sénégal gi dootoo fi wax ba kenn gëm la waaw dégg naa nag ku baax mu ne làngu noonu du tuut moo tax ñu lay tontu ñi naan jaroo tontu ñëpp dañoo xamul làngu noonu du tuut de manipuler ngaa manipuler ba ñi nga doon àndal daanu nga bëgg a continuer dangay jabuli ci di manipuler encore du jàll ñu la ëppi ressource nga fi fekk nappalul dégg nga waaw góor Ndoye da nga dem jàngiwaat ci jàng nga toll walla yaa si Ameth Ndoye moo xorom salaamaaleykum Ameth Ndoye naa def Ndoye maa ñëwaat wallaay Agib maa ñëwaat naka yi doy baa yaa ngi jàmm naka jaboot yi baa kenn woppul ma yow naka ñoom madame 1 ak madame 2 góor nga de jàmbaar nga daal fexe nga am 2 madame
wallaay agi merci beaucoup naka suñu papa man doy baa yaa ngi koy ñaanal bu baax naka suñu yaay ji ana mbeng mi ngi ci jàmm ay yoo fàtte woon naa sa frère bi Seydina nam def baa mi ngi ci jàmm rek moom it waaw góor wallaay asim naka xale yi ay Ahmed oui ma s'il vous plaît am nga 2 minutes sota Ahmed Ndoye am nga wallaay asim merci beaucoup Ahmed man de dama fee amoon benn carte boo xam ne moom laa bëgg a jouer benn carte laa am bëgg ko jouer muy chantage xam nga chantage jamono yi boo naan prix may wane wala boo naan prix may divulguer loolu da laa bëgg a jouer ak yow benn carte boobu laa am kat xam nga loolu sax du lu baax chantage moom duma koy def waaye comme benn carte boobu laa am boo amee koo xam ne dalaa nar a sonal mën nga koo utiliser pour mu tëj gémmiñam Ahmed Ndoye wallaay Hachim bi kontaan li ma jox ci information ci yow bëri na xanaa lu ëpp ñi ma fa woo ci personne mat na 10 ak 5 association waa Ahmed Ndoye si la ma laaj la question waaye yow xanaa si bi kontaan amoo fa kenn jàmm waaw loolu la kay loolu doo nga mën a ne liñ may renseigné liñ ma jox ci renseignement général bëri na ba jaaxal ma lépp rek boutique yi war yi màggal yi ay Ahmed ba ci ay takkum jabar sëriñ yeeg fexe ba xale bi nopp ma ay Ahmed Ndoye benn carte bi ma am war naa ko jouer bu ma ko jouer war naa ko jouer bu ma ko jouer war naa ko jouer maa ngi xaar nag ba déggati la sa benn bal jógee ci sa gémmiñ googu dal ci ñii yor projet bi di liggéey fas yéene suqali Sénégal lii mooy chantage bi maanaam pour jox la information rek li ma yor ci yow bibliothèque la bu ma ci waxoon 5% dëkk bi toj Sénégal moo xat nag Sénégal moo xat ndax looy def rek doon jàmm fa nga dëkkit fexeel ba amoon ñépp jàmm lii mooy sa jàmm yow li nga wax ci Pape Alé Niang de bu ma génne woon benn ci say bos dëkk bi toj waaye fexe la góorgóorlu te xam ne jeune nga mu bayal sa waar ci média bi ci showbiz bi te bañ a offensé kenn bañ a attaqué kenn bañ a tooñ kenn bañ a nekk di yàq deru kenn ndax ay koppar lii man maa la ko jox comme conseil en tant que frère bayal sa waar booy bu bee nga bayal sa waar def li ngay def am ci fulla bokk ak sa njaboot boo dof la ba ñàkk lii ngay liggéey di nga xam ne boo yi ci mbedd mi bër nañu ci am bac te yow amugoo bac de boo yi ci mbedd mi lal ay kii yor ay kii ba di jaay ci mbedd mi ambulant bër nañu ci am bac fii nga xam ne xam nañ la fi respecté nañ la fexe bul ñàkk respect boobu frère mu ngi ci télévision yi boo fexe ba télévision yëpp désavoué la parce que doo wax ko dëgg di nga xam fan ngay utee ji waat liggéey ndax secteur boo demee loolu nga fay fekk ndax siiw ko ba pare waaw c'est un conseil entre frère et frère asalaamaaleykum wa rahmatullahi Ahmed Ndoye mooy xale rek salaamaaleykum élément battu naa def battu dangay tooy baa ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul wallaay agi baa ngi lay nuyu yow élément battu am nga 2 minutes sa taa am nga wallaay agi merci beaucoup élément battu yow dama mel ne ko la gis ci réseaux sociaux yi nga defal ma ñaari vidéo yu saf sàpp woo ko yow yow la kay waaw man élément battu la laa la def ba nga jàpp sama kanam gi di ko def mel na koy def récitation lu de nga wax ko ci sama kanam gi tudd ko man de wallaay assure defuma leen dara lu ay xëy naa suba xool say vidéo gis na booy bu bee nga chaque jour bu ma xëyee dinaa seetaan sa vidéo ma seetaan sa vidéo cette fois-ci ma gis na say sourcil dañoo tasaaroo ma ne comme booy bu bee la te sama waay la naa ko wax loolu mooy xarit
ma ne la élément bàtt kët nag sa sourcils yi dañoo mel ne lu tasaaroo est-ce que doo ko peje lii dalaa wax amul leneen wallaay ajib élément bàtt nga taal sa caméra commencé fii ba fii loo ci waxul lu ñaaw amul mais pourquoi te ma naaj ba dee xoolal li suñu communauté duggal suñu communauté ñun demal Parc Hann ndax suñu famille danga fa gis ku ma dàq nga jàpp ma sama kanam gi décrire ko comme si man je suis un dingue ndax juum ma ci li may wax nga def ma daal lu ne nga wax ma ko lu ñaaw wallaay Achim sama maam daana wax naan góor day njëkk a dóor nan la leen na suñu bëti ton zëy ma zëy fu ñu defee face à face maay njëkk a dóor assalaamu aleykum wa rahmatullah